ki nga xamante ni incha allah taala dem na pour rendi li nga xamante ni mooy xaram wala nagam en tout cas tabaski dem nga pour rendi pour sa tabaski looy wax lii ngay wax soo nee bismillah rek baax na soo nee bismillah nga daal di rendi baax na waaw waaye su dee yokk nga ci tamit leneen li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale loolu moom mooy li gën naam nga ne bismillah ne wallahu akbar allahumma haadha minka wa laka allahumma haadha anni wa an ahli bayti nga daal di rendi gis nga bu fekkente ne dangay rendil nit maanaa yow xar bi du pour yow wala nag bi du pour yow keneen moo la ne rendil ko yow boobaa donc danga naan bismillah wallahu akbar allahumma haadha minka wa laka allahumma haadha an nga wax turwaa ji an Mustafa an Maryam an Daawda an nga wax turwaa ji ne allahumma haadha an Daawda wa an ahli baytihi wa an ahli baytihi nga daal di rendi bu dee ku jigéen ki la moom moo ko moom bu dee par exemple faatu la nga ne allahumma boo ne bismillah wallahu akbar allahumma haadha minka wa laka allahumma haadha an nga ne fatimata wala faatu wa ahli baytiha nga daal di rendi kon lii la boo ne bismillah rek tamit doy na waaye nag boo ci yokkee lee moom mooy li gën koo xam ne dafa fàtte wax bismillah ñëw rek ndax mu ngoog situation bi ñëw rek rendi te am yéene bi kooku tamit baax na boroom xam ne nañ baax na waaw ndax yàlla daf ne rabbana laa tu'aaxidna in nasina aw axtana yàlla du ñu jàppee loo xam ne dañoo juum boroom santal duñ ko jàppee yàlla nee na nangu naa jéggal naa leen waaye nag koo xam ne moo ko tey ñëw waxul bismillah moo ko tey war a wax bismillah mu tey ko xam ko mais du ko wax ñëw rek rendi kooku lu mu rendi li médd la duñ ko lekk wala taakulu mimma lam yudkar ismullahi alayhi wa innahu la fisq noonu lañ ko yàlla waxee subhanahu wa taala ci suratul an'am yàlla na yàlla nangul ñu suñu tabaski yàlla may ñu fekke ay tabaski ak ay tabaski may ñu feet yi macha allah feet bi nag day continuer jullit moom feetam day continuer ba biir aljanna boo deewee ci lislaam feet la boo macha allah amee mujj bu rafet feet la boo duggee bàmmeel ñu tontu la ci laaj yi nga daal di tontu loolu feet la yowmal qiyaam boo jotee sa téere sa loxo ndeyjoor loolu feet la sa téere bu gënee diis yu baax bu gënee diis jëf ju baax bu gënee gis feet la boo jegee pont siraat feet la waaye boo duggee biir aljanna mooy feet bu gën a rëy waaye nag boo gisee yàlla buñ ko yàlla xañ loolu mooy feet fa la feet yem allahu akbar